Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi voilà daleen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà comme ni ngeen ko gisee si titre bi tey dañu indil beneen astuce bu am important muy naka la ñuy def ba di écoute beneen appel maanaam di transférer beneen appel si beneen téléphone voilà ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu ñëwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi daleen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey ñu indi leen beneen astuce bu am important muy naka la ñuy def ba transférer appel si beneen téléphone maam ñu écoute appel si beneen téléphone voilà ça veut dire que maam yow mën nga yor deux téléphones mais yow téléphone bi da nga yor deux téléphones benn bi di décharger nga bëgg ko charger comme mais bi ngay charger nga ëpp li ngay jot ay appel léegi nag boobu noonu si nga bëgg a def ku la si woo rek mu mën la signaler si sa beneen téléphone bi voilà loolu doo nga tax maam ñuy dugal genre vidéo yu mel nii voilà sans plus tarder pour nga def ko c'est très simple léegi da ngay dugg sa téléphone voilà léegi ñu xool téléphone voilà téléphone mu ngi nii léegi ñu cliquer ko voilà léegi bu tëjee ko léegi naka lañ def dañ dugg 3 points voilà léegi bu ñu duggee 3 points léegi ñu dugg paramètre waaw paramètre bu tijjee ko voilà léegi ñu dugg accessibilité ñu cliquer ko voilà ñu xool ba xam def na TTYV ko bi voilà bu ko defee mën nga ko bàyyi noonu automatiquement mais bu désactiver rek man da nga koy wàccee si benn yaa xool yi boo si soo mais il faut que nga wàcce ko voilà léegi ñu génn dugg compte voilà ñu dugg compte téléphonique léegi ñu dugg compte téléphonique ñu xool ba xam ñaari sim yëpp maam def na toujours bi voilà léegi ñu génn léegi boo génnee da ngay ñëw fii ngay taxaw léegi nan lay def mooy da ngay xool tableau bi léegi ñu tàppe tableau voilà léegi tableau numéro yi muy nii léegi dafa am benn bu ñu dugaloon mais yooyu dafa am benn code bu ñu dugaloon mais code yooyu dafa am téléphone yoo xam ne dafay disponible am yoo xam ne mën a disponible voilà tey léegi dañ leen jox 2 wala 3 codes yoo xam ne dina la mën a permettre pour nga mën a écoute benn appel si beneen téléphone voilà léegi premier code bi leen leen njëkkoon mooy da ngay def étoile 21 étoile léegi nga def numéro bi voilà léegi nga def numéro bi léegi jees léegi ok voilà léegi boo xoolee ma ngi lay defal transfert d'appel enregistrement reçu maanaam appel yi ngay transféré maam dugg na léegi nag képp koo xam ne nag maam dala woowati si téléphone bii nii maam appel bi da lay signaler si numéro bële na la voilà léegi bu dee code boobu noonu léegi boobu mooy top 1 bi voilà léegi bu dee code boobu noonu maam disponible si sa téléphone léegi am nga possibilité pour nga defaat beneen code léegi dañ leen joxaat beneen code boo xam ne dina la mën a permettre pour nga écoute appel voilà léegi pour nga def ko nag appel bii nga xam ne def nga ko pare ñaari appel yu transfert mënut a nekk si même téléphone c'est impossible voilà léegi da ngay dindi bii nga defoon ba pare voilà pour nga dindi ko ngay def dièse 21 dièse xam premièrement bi da ngay defoon étoile bii da ngay def dièse étoile da ngay def dièse 21 étoile léegi nga defaat numéro bi nga def dièse voilà automatiquement bu ñëwee rek ñoo xam ne recharge voilà automatiquement nee na la transfert d'appel effacement reçu ba da laa defaloon transfert d'appel enregistrement reçu voilà léegi bii nag nee na la appel yi nga transfert effacé wu na ba set voilà léegi pour code boobu noonu nga njëkk def jàllul léegi mën nga def code bii nii code bi lan la mooy da ngay def étoile 62 étoile nga defaat numéro bi mais fii nag temps bi il faut que da ngay def vite ndax ñoom dañuy temps bi boo liwee rek da la indi problème de connexion léegi def na numéro ba pare léegi dañuy def dièse ok voilà ñu xaar ko lancé wu mu recharge voilà léegi defal na la transfert d'appel enregistrement reçu comme que code boobu nga njëkk a def jàllul léegi am nga possibilité nga mën a def ak code bii nii voilà léegi defal na la transfert d'appel effacement reçu maanaam képp koo xam ne wooti na la si téléphone bële na la rek maanaam téléphone ba nga doon chargé nga bëgg amoo temps wu toog fa di ko wax léegi képp appel bu ñëw foofu noonu léegi appel bi da lay signaler si même numéro bi voilà léegi même boo ko bëggee dindiwaat léegi
da ngay jaaral bu njëkk da nga defoon étoile 62 dièse bii da ngay def étoile da ngay def dièse 21 comme bi nga dindee premier nga koy dindee 21 étoile nga defaat numéro bi voilà nga defaat numéro bi 78 nga def dièse. wanal foofu temps bi maam duñ la may ngay xaar di def par benn il faut que da nga koy enchaîner maam da nga koy gaawal voilà léegi dafa transfert d'appel effacement nga reçu maanaam appel yi nga doon transfert effacé na si sa téléphone. voilà léegi pour nga xool boo xam def nañ la ko wala defuñu la ko maanaam pour nga xool boo xam yow sa téléphone def nañ la transfert d'appel wala defuñu la ba xam wala defuñu la ko léegi pour nga xool ko léegi da ngay def étoile dièse 21 dièse léegi pour nga xool ba xam def nañ la ko wala defuñu la ko léegi code bi nga utiliser pour mën koo xool léegi nan tàppe xool ba xam def nañ la ko wala defuñu léegi ñu ok. voilà léegi ma ngi defal transfert d'appel voix no transfert données no transfert télécopie no transfert SMS no transfert synchronisation no transfert asynchrone no transfert pack no transfert ped no transfert maam yëpp mu la defal maam transfert wuñ ko si téléphone bi ñu ëppal importance muy données yi ak transfert d'appel bi mais yi des y a pas de problème ak SMS bi mais yi des amul problème. voilà léegi bon xoolee defal nañu lépp no transfert maanaam transfert wuñ benn léegi bu doon dañ ko transféré léegi boo duggee da nga gis mu defal la numéro bi ko transféré parfois mu defal la tur bi nga xam ne moo transféré maam say appel. voilà léegi boo ko bëggee dindi rek comme liñ la wax da ngay def dièse 21 dièse après boo 21 dièse 21 dièse léegi après numéro boo ko transféré boo duggee pour xool ko dina ko bind léegi nga noté ko si benn part pour man ko def fii léegi nga def numéro bi nga xam ne moo def sa tranche d'appel léegi après nga mën ko avancer si sa téléphone. voilà sama gars yi jaay ngeen léegi loolu moo doon vidéo bi ñu leen ñaan bu leen fàttee bés bu doo abonné bi aimé vidéo bi partagé ko pour astuce yi ñu gën koo indi comme ni ngeen ko laajee si question yi voilà sama gars yi jaay ngeen jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.